أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن احتفى آثارهم إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم نفعنا الله ببركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki waa daara ji ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara di leen ballu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu sunu jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jeexi seexil xadim di ñaanal bu baax Seex Muhammadul Muntaqa mu yàgg fi lool tànd ku wér ci barke borom Tuubaa. mbokk yi ñu dikk ak yéen ci seen yóbbalu suba mu jëm ci njàngale Serigne Touba ki ndénkaanim ñu tedd du selli te fees dell ak njariñ ak leer nu di ko toxale ci téere sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadim ibnu sëriñ Musaa Absa yàlla na fi yàgg loolu tànd ku wér ci barke borom Tuubaa. mbokk yi ñu ci téere bi di waxtaani borom Tuubaa ci xaaj bu njëkk bi ñu fas yéene jàll ci ndénkaanum ñetti téeméer ak juróom ñaar fukkeel bismillah. bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu daana soccoo bantub goot siiw na. bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu daana soccoo bantub goot. sëriñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaan li siiw na, ndénkaan li foofu la yem. gannaaw ndénkaan bi sëriñ alxaaji moo ci andi lii ci ak leeral. sëriñ alxaaji nee na goot xeetu bant la, wérang itam wax nañu ko, nee nañu sëriñ bi daana soccoo itam wérang. sëriñ Alaaji Mbàkke nee na sëriñ bi daana soccoo bantub goot, wérang itam daana ko soccoo, nee nañu daana ko soccoo. ñaar yooyu yëpp nag ay bant lañu, ay xeetu bant lañ. sëriñ Alaaji Mbàkke nee na soccu nag ku ko xam danga ko jàppe farata donte sunna la. soccu sunna la. sëriñ Alaaji nee na ku ko xam nag danga ko jàppe farata donte sunna la nag, sunna la moom soccu, waaye ku ko xam dëgg danga ko jàppe farata ndax bari na lool ay njariñ yoo xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama wa baraka moo leen wax. bokk na ca njariñ yi ci yonent bi wax, nee na lépp lay faj ba mu des tawati faatu. moom soccu lépp lay faj ba mu des tawati faatu. nee na itam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu ma bañutoon a sonal sama xeet wi, su ma bañutoon a sonal sama xeet wi danaa leen digal ñuy soccu ci gépp julli wallahu a'lam. yàlla sun borom saan ci dégg akuk topp. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ma bañutoon a sonal sama xeet wi danaa leen digal ñuy soccu ci gépp julli, maanaam balaa ñu julli rek daal di soccu wallahu a'lam. yàlla sun borom saan ci dégg ak topp. ñu jàll ci ndénkaanu ñetti téeméer ak juróom ñaar fukkeel ak benn. bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu mas naa bëgg a génn di dajeeg taalibe yi. sëriñ bi mas naa bëgg a génn di dajeeg taalibe yi ci njaarim. nit ñi bari lool, ñépp di ko xaar moom sëriñ bi. ba mu génnee gis nit ñi ak taaru barab bi mu ne léegi lii lépp doon ay tojit. moom sëriñ bi ba mu génnee mu daal di wax ne léegi lii lépp doon ay tojit ak ay mbaar yoo xam ne kenn du ci nekk. sëriñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaan lii wér na lool nag bokk yi ku ne gis na ko. sëriñ Alaaji nee na lii dañuy fàttali aaya bii wadrib lahum masalal xayaati dunya kamayin anzalnaahu min as-samaa'i faxtalata bihi nabatul ardi fasbaxa xaasiman tasruxu riyaaxu wa kaana allahu ala kulli shay'in muqtadiran. sëriñ Alaaji Mbàkke nee na loolu lañu
waxi sëriñ bi aaya boobu la ñuy fàttali wadrib lahum masala alxayaati dunya kama in anzalnaahu min alsamai faxtalat bihi nabatu lardi fa asbahat xaasiman tasruhu riyaahu wa kaana allahu ala kulli shay'in muqtadiran. xam ne sëriñ Alaaji Mbàkke ne waxi sëriñ Tuubaa ji aaya boobu la ñuy fàttali sadaqallahu alazim. sëriñ Alaaji nee na lii nag ki ko amal moo ko wax wallahu ahlam. yàlla sun borom saam ci dégg ak topp. ku ne xam na ne loo mën a gis rek ci àdduna day xëy raaf ba kenn dootu ko gisati. bàyyi xel loolu bu baax. yàlla sun borom saam ci dégg ak topp. li sun borom waxoon ne wa kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikram. léppay jeex ba mu des jëmmi sun borom bi subhanahu wa taala moom rek a fi des. nu jàll ci ndénkaanu ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukkeel ak ñaar. sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralu mas naa am ku mu woo mu ne Mbàkke sëriñ bi ne cam àdduna moo mën a wore ay jamono ca gannaaw rek nit ñi la leen dàqaloon moo di bokk ak buur aw sant yàggul dara loolee jeex tàkk ba mel ni mostaam. jamono yu njëkk ya nit ñi liñ gënoon a bëgg mooy bokk ak buur sant wala dëkk ak moom. daam ku sëriñ bi masa woo mu ne Mbàkke sëriñ bi ne cam àdduna mu mën a wore ay jamono ca gannaaw rek nit ñi la leen dàqaloon moo di bokk ak buur sant yàggul dara loola jeex ba mel ni mostaam. sëriñ Alaaji Mbàkke ndénkaan li wér na lool.